ji ci baatu laa ilaha illallah booba kan a julli booba kan a woor booba kan a asaka kan a aj Makka aaya yi ko digle wàccagul yonent bi ci lenn képp la woote woon mooy baatu laa ilaha illallah ta'allaw ila kalimatin sawaa'un baynana wa baynakum an laa na'budu illa Allah wala nushriku bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi lii mooy tawhid maa ngi leen di woo ci benn baat boo xam ne man ak yéen ñoo ci bokk yéen gis nga laa ilaha illallah yonent yàlla Muhammad bi la ciy woo ak yow ñu ciy woo yéen ci bokk yéen kiif benn kilifa nga ko junj benn borom nga ko junj kilifa boobu moo la bokk yilifa ak yonent bi moo la bokk moom ak yonent bi moo tax mu ne sawaa'un baynana wa baynakum yem na sëkk ci ñun ak ci yéen baat boobu ci laa leen woo baat boobu la saxaaba yi yëpp baat boobu la saxaaba yi dund ba fi xare bara tàkkee mu jaral leen seen bakkan jaral leen seen alal parce que dañ yëg yàlla xam yàlla bu wér yàlla seen borom mën leen a jaral bi leen yàlla jaralee nag buñ indee julli ñu julli buñ indee woor ñu woor te buñ ko defee mu dëppoo ni ko yàlla soxlaa waaye ñun ñu feeñ ginnaaw ga nag dañ ñoo fekk yonent bi yar gaa yi ci taw yi defar seen pas-pas yi ñu gëm yàlla gëm gu wér yàlla jaral leen seen bakkan yàlla jaral leen seen alal ku jàng gis bu dégg sëñ Tuubaa ne tanaaza'ul mawta ma'a wa kullu minhum shaju'a yaqi liqa aw yusra li xutnaati xumami saxaaba yi bokk na ci seen pas-pas dañ doon njëkkalante dee bu demee ca toole xare ba waa ji li muy ñaan mooy bu faatu naree am man yàlla naa jiitu tey ana jullit yi nga xam ne l'islam jaral na leen seen bakkan ana jullit yi nga xam ne l'islam jaral na leen seen alal parce que lu tax pas-pas ba nekkoon te saxaaba yi moo nekkul ci ñoom te yonent bi ci ñaar fukki at ak ñett ci la leen ci yar ñaar fukki at ak ñett yar na saxaaba yoo xam ne bañ génne ci école am moyetuñ yàlla sieb lañ lépp lu bon ci ñaar fukki at ak ñett am na ku tudd l'islam tey ñeent fukki at jegewul sax pas-pasu saxaaba fi mu jaar ak l'islam est-ce que jaar na fa moom donc ñun waruñ cee laaj suñ bopp damay faral di wax ne Serigne Touba lu mu baax boo nee ko jurit nga mu ne waaw jurit la génnul toolu jurit Seydi Hadji Malick noonu Cheikh Tidiane noonu Abdou Khadir Jilani noonu waa ji loo ko naw ak maqaamam ci yàlla lu mu rëy jurit la di nga gis jurit boo xam ne defaru na biir ak biti ba seexlu lu bon xalaatu ko sax waaye noonu ngay gisee jurit boo xam ne mooy def lu bonam wax lu bonam jëf lu bonam ba war a tuub di kii fan la jaar ak l'islam ba seexlu lu bon kii nag fan la jaar ak l'islam ba mën a def lu bon jar naa laaj yonent bi alayhi wasalaam dafa yare tàggate ba saxaaba yi mel nañ war a mel lépp luñ jëfati ca kaw bu baax parce que ñoom dañoo baax di waaye julli yi feeñ ginnaaw ga nag dañ ñëw fekk julli wàcc na digle nañ ko farateeg sunna yi xabla salaam ba'da salaam loolu mooy fiqh gi mooy shariatu gi fekk fi weeru koor fekk fi asaka fekk fi aj Makka ñu sëgg ca yooyu rek wan ginnaaw la nga xam ne mooy fondement ba waaw ku woon fondement ginnaaw bëgg a tabax ndax dana sotti l'islam daa am fondement yonent bi wax na benn hadiis ne afdalul imaani an ta'lama anna allaha ma'aka haysuma kunta nee na gën ci ngëm yàlla mooy nga xam ne yàllaa ngi ànd ak yow foo mën a ne waxul nga gëm ko de xam nga ñu bëri ñoo gëm ne yàllaa ngi ànd ak ñoom xam nga gëm nañu waaye ndax tere na laa wax lu jubali ak jëf lu jubali terewul la ko parce que da nga koo xamul da nga koy fàtte sax far da ngay fàtte ne yàllaa ngi ànd ak yow foo mën a ne yonent bi ne gën ci ngëm yàlla mooy an ta'lama mooy nga xam ne anna allaha naka yàlla ma'aka mi ngi ànd ak yow haysuma kunta foo mën di ne boo ko xamee xam ne yàlla la moom te bu ëllëgee moo lay àtte Seydina Ali toog na ci kër moom képp benn waaye fekk ko fa ne ko wéet nga de Seydina Ali ne ko ki ma wéttali bu ëllëgee moo may àtte kon kii di wénti bi wax def na ko ci moom kooku du wéet dafa wéttali ko saa su nekk te boo jàppee ni wéet nga rek wax lu bon fa la gën a yombee jëf lu bon fa la gën a yombee di gars yi bañ nañ ko ba kuy sàcc guddi ngay def looy bañ ku la yëg parce que ki ngay bañ mu yëg la day nelaw waaye ki nga xam ne laa taxuzuhu sinatun wala nawm yàlla da dul gémmantu bay nelaw buñ la yaree ba nga xam ne foo nekk yàlla fa ak yow loo wax dégg na ko loo jëf gis na ko buñ la yaree ba ngay bàyyi xel borom bët bu rëy boobu leen nooy mën a def lu dul defaru nooy mën a def lu dul baax waaye buñ la ci yarul nag ngay fàtte yàllaa ko fàttaliku yàlla su boobaa nag li ngeen mën mooy ñu sàkkal la ay tool yoo xam ne waxtu sàngam ñëwal bay bu subaa delloo bu ginnaaw subaa nga ñëwaat bu ëllëgee nga buñ la fayee xëy na mën na laa jëriñ waaye ngërëmal yàlla doo ko seet ngërëmal yàlla ki koy laal mooy ki jël lépp ak jébbal ko boromam du wax du jubali jëf du jubali sax ca loola lii nag dafa am koy jaar ak l'islam soo koy mos tarixa yi lii moo leen tax a jóg waaye boo seetloo tarixa yi dafay mel ni dañ fay dem gën a bonati fa loolu problème la nan ngay woote
fi wala taalibe diw laa te diw bu ne xam nañ ko ci sell ci mbaax ci defaru yow nga ne yaay taalibe ku ko bëgg a xam moom la war a xool ci wax ci jëf te du nuróo ak diw te dara am na foo xam-xam bi que téye day wax ne tarixa bu mu mën a doon ñaara ko seq tarixa bu mu ci mën di doon ñaara ko seq taalibe yi ak sëriñ si bu ñu ñëwoon taalibe yi beru leen sëriñ si beru leen yor ko jeex ñooñu la ko seq waaye bu fekkee taalibe yi képp la ñuy soññi te la leen war taalibe bu defee di ko war ba noppi nag sëriñ moom bu deful di ko war ndax taalibe li mu def dana am solo misaal bi mooy école bi teel a la xëy si bu teel a wàcc na ngay réviser te la ngay jàng baaxul mën ngay examen jàng élève bi daa wax ne lu mu teel xëy si lu mu fonk emploi du temps te lañ koy jàngal bokk la leen soxla bisu examen bu demee dana jàng di jàng kon balaa ngaa inscrire xoolal école bi xool seen programme ba xam dëppoo nag ba ñuy laaj ca examen ba bu dëppoowee inscrire waaye boo inscrire te la muy laaj dëppoowul bu la joxee diplôme sax far la baaxul boo ko déposé état bi ko nangu loolu war nañ koo càmbar suñu diggante suñu borom ndax suñu diggante suñu borom moo war a jiitu suñu diggante suñuy morom ku jël sa doom boo koy yóbbu l'école wala boo koy yóbbu ci menuisier boo koy da ngay saytu xool ña fa jaar ba jàll fu ñuy mujj Cheikh Moussa daan na ko wax balaa ngeen a xool benn métier xool leen ñi jaar ba jàll fu ñu mujj parce que boo ci jaaree fañ mujj rek fa nga jëm loolu fu ne lañ koy jëfandikoo ba mu des ci diine balaa ngaa ñawul da ngay gis waa ji ñawul lu rafet nga ne ko sëñ Baye Seck sa ñaw bi rafet na ku la ñawal parce que leer na la ne résultat baa ngi nii mais sëriñ siñ topp gëm leen lan mooy seen résultat wu jëf ci seen i taalibe Sëriñ Tuubaa am nañu génne ci l'école gis nañ nañ mel Cheikh Tidiane la génne ci l'école nañ mel léegi ñun ñi topp ñun ñu naan ñoom ñooy suñuy sëriñ luñ ñu defal ñun lu ñuy duut baaraam ne lii kat méngoo nag la Sëriñ Tuubaa defaloon moom Cheikh Fall waaye tey li ñuy gis mooy taalibe yi la mag ña amoon dañ koy jombale seen bopp taalibe bu jombale boppam na mag ña meloon loolu mooy yoon nga xanaa day dellu ginnaaw ku ko nangu ak ban Sëriñ Tuubaa ko jàngale Sëriñ Tuubaa li mu jàngale mooy wala tuqassis fadla rabbil qad Allah bisi taqadumin faqat fa tëjëxala gisru ba maa uri fatan muaqara maa gaaba aman qabluhu wa asura te moom moo ko njëkk a jëfe li mu wax nii moo ko njëkk a jëfe ngëneel ak mbaax bul ko jagleel nit jiitu Sëriñ Tuubaa nee na ku ko def da nga réer ndax bëri waa na ku yéex a gane jamono feeñal loo xam ne ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon fàttu woon na leen maa gaaba mooy loo xam ne fàttu woon na leen waa asura wala mu jafe woon leen loo xam ne waa ji kër na ay at soo koy laal yow ngir bu gàtt suñu borom baaxee na ko te moo ne da ngay yéex a feeñ ji waaye ku bëggul dara dana wut dara ku bëggul dara du wut dara ku wutul dara